Le président Ousmane Sonko moom jàpp ne xëy na une personne handicapée une personne valide jàpp ne yëpp benn la. moo tax xëy na ba muy def. noonu la ko gisee jàpp ne daal ñun lu valide yi ñun mën nañ ko. ba mu porter suñu choix ci ñun. nous sommes 6 je ne suis pas la seule. fii de terrain bu fi valable boo amul ci yoon. dinañ ko nangu. du ci moom rek de. terrain bu valable moom génn ay kayitam. yëpp teg ci terrain ci table kayit yomb nañ. ko liñ def ñun dafa leer naa ñu. teg suñu kañut xaalis bi kenn du ne xaalis bi fu mu jógee amul. kenn mënul wax ne xaalis bi xaw ma fan la jógee ñëpp xam nañ xaalis bi fu mu jógee. ci les militants et les sympathisants de Pastef ci la génn. moom lañ fas yéenee battre campagne. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu am ki nga xam ne moom moo di Soxna Awa Seck fu si yéene seq ak moom li nga xam ne nag moom moo di waxtaan waaye itam waxtaan ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ci noonu itam waxtaane li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu réew mi balaay loolee dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaaraat bu baax a baax. di nuyu waa Buzz 221 HD ñu ma yàgg seqal ay waxtaan di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di beral nuyoo sëñ Mountakha Bachir ak sëñ Amdou Modou Mbenda yàlla guddal seen fan te wéral ko di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. jërëjëf Soxna Awa Seck ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nga ba noppi dañuy daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi élection législative yi jàpp nañ ko ci 17 novembre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal yow nga bokk ci candidat yi nga xam ne nag investir na leen ci liste nationale bi 18e place naka nga jàngatee loolu nga xam ne nag Ousmane Sonko def na ko mu nekk c'est la première fois boo xam ne nag ñu ngi koy gis ci réewum Sénégal. waaw d'abord di remercier le parti Pastef ak Monaf bi nga xam ne ñoom ñoo def porter seen choix ci man. waaw liste bi nag bi mu génnee yaakaar naa commentaire yi bëri na. mais ay retour yu positif rek lañ ci am. ñu bëree bëri ci ëpp sénégalais yi rafetlu ko. rafetlu inclusion bi nga xamante ni moom la def moom le président Ousmane Sonko def. ci biir liste yi. di wane ne tamit lii mooy Sénégal yaakaar naa Sénégal yi gis nañ seen bopp ci liste nationale Pastef. man nag en tant que une personne handicapée. ñu dugal ma ci biir liste bi. xëy na nit ñi tamit def ko lu rëy. du ma ne lu tuuti la mais xëy na le président Ousmane Sonko moom jàpp ne xëy na une personne handicapée une personne valide jàpp ne yëpp benn la. moo tax xëy na ba muy def. noonu la ko gisee jàpp ne daal ñun lu valide yi ñun mën nañ ko. ba mu porter suñu choix ci ñun. nous sommes 6 je ne suis pas la seule. nous sommes 6 sur les listes. am nañ 3 titulaires. ak 3 suppléants. ñun ñëpp ñu ngi ci biir liste bi. kon yaakaar naa tey lii mun nañ ne avancement la tuuti. ci seen doxalinu Sénégal. pour la première fois xëy na ñu gis nii. d'ailleurs dégg naa nee nañ mus na fi am. dégg naa mus na am mais dégg naa góor la woon. boo xam ne mosoon na siéger Pastef mais en tout cas daal xam naa bii moom marqué sénégalais yi. et peut-être ni ko président Ousmane Sonko defee xëy na moom la. ama ci sentiment lu fardeau nag. boo xam ne gis naa ne tegu na ci sama kaw. comme ni ñu ko waxee problème moom personne handicapée yi moom yàgg nañ di revendiquer lu baree bari te amuñu ko. kon tey jii buñ ma jëlee choisir man ak sama morom ku ñuy wax Awa Sy ak suñu beneen frère patriote Lamine Diouf bu Maroc ak suñu yeneen suppléants yaakaar naa sas nañ ñu lu rëy te yaakaar naa li ñu sas ñu nit yàlla xam na ne attan nañu ko moo tax mu féetali ñu foofu. te incha allah rabbi lépp luñ mën dinañ ko ci jéem. est-ce que gëm nga ne ci jamono ba nga xam ne nag yaa ngi déposé li nga xam ne moom moo di sa candidature amoon nga yaakaar ne Pastef wala sax Ousmane Sonko dana la dugal ci li nga xam ne nag moom moo di liste yi. bien sûr comme ndax Sénégal yàggoon ci gis lu mel noonu ci parti politique yi bari na lool. bien sûr amoon naa ci yaakaar xam nga man toujours en 2022 j'étais candidate à la candidature. yàlla def na jàlluma. ndaxte boobu. xëy na ñu ngi woon ci coalition ñu ngi woon ci intercoalition. xëy na boobu c'était pas difficile que Pastef ñu bëgg a investir ñi mu investir la. lu ci bëri nag ñun comprendre woon nañ ko. xamoon nañ ne xëy na yombul woon ci le président Ousmane Sonko te teguñu ko ci woon benn pression. lii nag bettu ma ndax li sànq wax naa sama biir wax. président Ousmane Sonko c'est un homme intègre le parti Pastef est un parti intègre. kon yaakaar naa ñooñu nekkuñu di def ay discrimination. naan kii mënul gis mënul dox kii tolluwul ak nit ñi taay kii dégg-dégg bi gisul déedéet doxuñu ci yooyu.
ñoom dañuy doxalee ak yow en fonction de sa intelligence ci sa persévérance noonu la ñuy doxalee ak yow gëm naa ne noonu foofu lañ basé xam ne li valide ñëw les personnes handicapées mën nañ ko moo tax bettuma ñu kii ma bien vrai que nag am na ay jàmbaari handicapé yu bëri yoo xam ne kiiwuñu leen investir leen te déposé woon nañ mais li ma leen wax rek bu kenn demee rek mun na ne yóbbaale na ñu bëree bëri mais wax dëgg yàlla kii bi moom investiture bi bettu ma yaa ngi wax MONAF ñi ngi porté seen choix ci yow naka lan moo war a doon li nga xam lan moo nar a doon li nga xam ne moom moo di sa taxawaay bis boo demee ci la nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew mi ci ñi nga bàyyi sa ginnaaw. waaw MONAF mooy le mouvement national des patriotes handicapés dont je suis la vice-coordinatrice nekk mouvement boo xam ne mu ngi ci biir Pastef ay patriotes yoo xam ne ay handicapé leen ñoo fa dajaloo di liggéey pour xeexal handicapé yi ñoom nag loolu mooy seen objectif mooy personnes handicapées yëpp nekk ci conditions yu baax yu favorable léegi comme loolu mooy seen objectif loolu rek continuité lay doon amul dara lu ma ciy changé la MONAF di xeex moom laay continuer xeexal leen ko ci assemblée fa baatu MONAF mënul egg man Awa Seck su ma demee ak sama sœur Awa Sy ak sama suñu frère Alamine Diouf fa MONAF egg fa MONAF baatu MONAF mënul egg ñun mën nañ ko fi eggale ñu eggale ko fi incha allah taxawal handicapé yëpp taxawaay handicapé yëpp représenté dignement ci hémicycle bi ba problème yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel yëpp ndax bari na buñ ko doon lim fii duñ fi jóg ñu fas yéene mu saafaral leen ko fas yéene nga leen a taxawu daal ci li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew mi incha allah ndax amuñu ko woon bu njëkk mais tey nag comme am nañ seen ay frères ak seen ay sœurs yoo xam ne mën nañ leen fa taxawal jàpp naa ne seen xel mën na dal lépp luñ doon jàmbat daal xam naa te le président Ousmane Sonko bëgg ñu tegal ko ñun li ñuy dund moo tax ñu bu jël une personne handicapée dugal ko ndax yàgg na Sénégal xam na réalité Sénégal xam na ne handicapé yi dañu mës a dund lu metti fii xëy na cër bañ la joxuñ leen ko moom xam na ko mais nag loo xam Massamba gën laa xam boppam waaw Massamba gën laa xam boppam léegi nag moo tax xam naa mu ne xëy na moom li mu xam am na lu mu ci xam mais am na lu mu xamul te li mu xamul ku koy dund moo ko mën a xam looloo tax xam naa mu def choix bi ci ñun pour incha allah rabbi lépp li nga xamante ni moom war na ci ak lu nga xamante ni état war na ko def te def ko ñu dem tegal leen ko foofu ñoom ñu dégg ko ba mu mën ko saafara jërëjëf ba tey dañuy des ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi gis nañu li nga xam ne nag moom moo di candidat yi bari nañu lool est-ce que dana yomb te Pastef demuwut ak li nga xam ne nag moom moo di demuwut ci li nga xam ne moo di coalition dafa ber yoonu boppam fas yéene dem ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi est-ce que yéen a ngi am yaakaar li nga xam ne nag soxla ngeen ko ci député da ngeen ko mën a am ci pencum ndawi réew mi waaw ñun xanaa yeneen parti yi ñooy tiit wala yeneen coalition ci naka noonu wee Pastef moom yoo xam ne dafa wóolu boppam mais nag da ngeen a war a xam ne yéen dong ne ko ci parti politique ci fii ku bëgg a dem Pastef ngay àndal fii ku bëgg a dem parce que Pastef moom mës a sacrifié wu di ànd ak ay nit pour bëgg a yaatal waaye ñun xam nga ne ñun ñu wóolu suñu bopp la ñu mën suñu bopp la démb yaakaar naa firndeel na ko ku dem démb arena di nga xamante ni président Bassirou Diomaye gars yi pare nañ pour jox ko majorité à l'Assemblée nationale parti Pastef nag ni muy évoluer boo ko xoolee ne suñu wóolu suñu bopp gisuñu fii ku fi wóolu seen bopp dañu jàpp nañ sax ñu amuñu opposition amuñu opposition jàpp nañ ne amuñu adversaire te li may waxuma ko pour wax lu ma neex nii rek wala ma wax ko pour xëy na neexal ñi may àndal waxuma ko dafa am ci ay firnde yu leer yu ma ko teg en 2022 dañoo dem élection pour la première fois Pastef dem élection locale maanaam mairie yi ak conseil départemental yi ñu gis percé bi mu ci def ñëpp yaakaar nañu doon ko am te ñeneen am na ñu bëri ñu nekk maire tey grâce au parti Pastef moo tax ñu noonu ñu koy wax ne Ousmane Sonko def leen ko tamit waaw dina leer loolu après dina leer ay élection législative yi ñu ngi ñëw bientôt élection yu maire incha allah dina am léegi loolu moom dina leer ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko beneen bi tamit ñu ñëwaat ci élection législative gis nañ la fa Pastef pour la première fois une partie opposition ñu sës kii noonu nga xam ne tuuti kon tey ji ñum ñu tolloo te xam naa ne bu fekkoon rek xëy na lépp jaar na yoon ndax am na lu ci nit ñi di xaw a njort muy élection yan législative yi passé am na loo xam ne nit ñi ñoo ngi ko ci doon jéem a njort xëy na
mais élection législative yi wees tamit da ngeen xam ne demaloo leen seen bopp da ngeen ànd da ngeen defoon li nga xam ne moo di intercoalition léegi nag preuve bi moom mooy nekk nii bii nii la Pastef di wane boppam di Pastef wax li mu leen mënee xam nga dañ ñoom ci ñoo xam ne xanaa déggoo ñu naan mbooloo mooy doole te boo gisee li nga xam ne moo di opposition bi jamono ji dañoo ànd ci seen biir benn groupe de personnes mbooloo amu fa benn groupe de personnes rek lañ mbooloo amu fa déedéet benn groupe de personnes ma ne benn groupe de personnes rek lañ ay leaders yu boole seen doole kenn ku ne am ci li nga xam ne moo di seen militant un véritable leader boo koy seet da ngay ñëw Pastef kooku mooy leader ki nga xam ne bu wootee Sénégal yëpp ñëw démb li xew jaaxalul kenn mënu ko fi ci ñoom lu kenn mënu ko ci moom xoolal démb ñun wan nañ leen niñ leen mënee campagne jotagul dara jotagul meeting bu ñuy fay foo ko mës a gisee da nga ko mës a gis dëgg neex na moom waaye loolu ñu ngi koy doog gis ci réewum Sénégal meeting bu ñuy fay nit ñi di militants yi dañuy dugg pour fay nit ñi di buuxandi te ñi demul toog bëgg a dem ñoo ëpp ñu dem arena démb boo fa demee sa yaram bi dafay daw man dama doon ko meeting bu Kër Massar bi waaye la ma gis démb musuma ko gis Pastef def kaay leen ñu fay dañ daan def meeting nit ñi déplacé wu dem mais kaay nga fay dugg di dagg ay billets 1 million ñu ne yéen ministres yi seen salaire yi jël leen ci 1 million ngeen dem dagg ngeen participer ci élection yi yéen députés yi jël leen temps yéen DG yi jël leen temps yéen simple militants yi nga xam ne xëy na bëgg ngeen a participer te seen doole kiiwul dagg leen seen billet 1000 francs ngeen dugg salle bi dem ba ñu tëj ko stade bi dafa dem ba ñu tëj ko mu fees del kenn amul foto sa tànk ñoom nañ ko def rek loolu rek doy na tontu ñoom kenn ci ñoom Sorano sax bu ñu fa demoon duñ ko feesal waxatuma la stade wala Grand Théâtre xanaa gisoo jamono ji ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ni mu leen defalee marquage à la culotte lépp loo xam ne def ngeen ko mu fas yéene koo def est-ce que jàppoo ne itam maanaam ëllëg si biir mën naa def comme li nga xam ne def ngeen ko bu ko defee mën a feesal saal ba tamit li jóg Ousmane Sonko jugul kenn de lu tax ngeen xaar du am politique rek du am politique rek ñi nekk ay am politique déggoo li ma la wax waaw gis nga bu fekkee Ousmane Sonko la ñu toppandoo boobu li leen a raw bu yàgg te mënatuñ koo dab ci naka li ko jig moom rek la jig gis nga bu fekkee da nga yaakaar ne da ngay dem di ko topp benn cortège présidentiel di def yu kenn xamul di jouer ay théâtre ñu lay jàpp ak fii nga yaakaar ne xam nga sénégalais dañ ne bëggul injustice mais bëggul foofu bëggoon naa ñu taxaw fa tamit bëggul kuy tricher tamit may ma bëggul injustice mais bëggul kuy tricher bëggul kuy haute buzz bu ko jaar la ci ñoom gis nga nit da ngay juste boo pare booy def looy def da nga koy teg ci ay principe mais gis nga fi sénégalais yi xàmmee ne ñiy théâtre ak ñi nga xamante ni réew mi moo leen tax a jóg gis nga sooy opposé wu teg ko ci ay principe ci ay base yu leer booy contredire état wala ngay contre benn régime da nga koy teg ci ay argument yu solide ngay wax ni ñu dégg ndax Sénégal ay borom xel rek a fi nekk mais su fekkee da ngay ut buzz wala ngay théâtre wala ngay tricher sénégalais yi dañ lay jàng di la xool président Ousmane Sonko dafa éveillé sénégalais yi de da leen a conscientiser de bépp leader politique bu fiy jóg di laaj baatu askan wi dañ lay xool ndax fi président Ousmane Sonko jaar fa nga jaar suñ la gisee nga jaar fa rek ñu topp la mais boo fa jaaru te raar na ci ñoom gaa nag am na ay leader politique yu crédible yu fi nekk yu crédible sax bien que bokkuñu Pastef mais xam naa ci ñoo xamante ni ñu crédible lañ ñoo xam ne tey xëy na situation am na situation xam buñ leen ca fekkee dinañ xam ne lii li ñuy def ci yoon la mais kii ngay tudd nii moom day théâtre te day tricher mais yéen bu fekkee dafa yaakaar ne lii mooy tax présidentiel ñu voteel ko moom député moom du ko mës a doon fa mu tege député du ko mës a doon da ngaa jàpp ne ànd sàmm sa kàddu ak ni ñu toll jàppoon ne loolu ci nombre de député mënuñu ko am ci pencu la am li nga wax rey na de dama lay défier 5 députés xoolal yàlla nañu yàlla yóbbu ñu jógee ci élection yi desiwaat 5 députés duñ ko am ci ñoo xam ne ay leaders politique yu boole seen doole suñu amee ñaari député nañ sant yàlla xam ne ñoom ni xëy na am na dina am moo xëy na ñu xamul juum ba voté leen mais dama ne ñaari député buñ ko amee nañ sant moom fa mu posé 11 députés fan lañ koy jëlee ànd sàmm sa kàddu xam nga ñaata leader ci nekk ak ñaata parti politique ñoo fa boole benn leader moo fi am ñu Ousmane Sonko gis nga ñeneen ñi ci nekk dañuy leader lu ak di contre Ousmane Sonko mais ñu ci bëri nag ñi nekk fii ñoo fi jiitu Ousmane Sonko tamit nga ne ay leader politique nekkul moo tax mu raw leen ñoo fi jiitu Ousmane Sonko te li mënuñu convaincre sénégalais xam nga affaire bi du affaire yu man leader laa di ko woote gis nga leader doon man leader laa dañ naan la yow leader nga kenn du toog naan ma leader laa dañ lay wax leader nga président Sonko sénégalais yi ñoom ñoo ne ko yow yaay leader ñoo ko wan ñoo ko doxe jëfee ko xoolal gis nga wax ci mën naa bañ a sori de Dakar Arena rek démb leeral na lépp
mais Dakar na loolu kii juriwut ak ci vote yeeg yooyu dara juriwut ak ci vote yi dara ngay jub ay campagne ngay jub ak ay campagne moom nattul boppam de xam na moom président Sonko pesé li muy pesé xam nga lan la seen gémmiñ ñi la bëgg a tëj di leen wan ne man du ma seen morom wax na ko ci kii ba muy woote jeex na démb lam leen wan nañu woote xoolal yi ñu def ni yëpp man daal li ma leen di ñaan mooy nañu woote gis nga buñu woote woon sama saal bi buñ ko feesalee buñ feesalee sama saal bi ñoom ay jàmbaar lañ léegi dañu daal di des ci ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ba tey jamono ji mi ngi en garde à vue ginnaaw bi nga xamee ne niki démb jàppoon nañu ko ci jamono ba nga xam ne ma ngay dem ca Bakel est-ce que jàpp-jàpp yooyu tamit du nekk loo xam ne maanaam da ngeen di créer li nga xam ne moom moo di seen opposant ndax sénégalais gis nañu képp koo xam ne dañ lay jàpp lu bari daanaka ñoom dañuy jël seen xol daal jëmee ko ci ñoom jëmee ko ci ki nga xam ne nag moom moo di personne boobu est-ce que doo leen dooleel ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ba mu mën a dal ci seen kaw yéen gis nga théâtre kat non du question de théâtre kat xam nga nekkul ne benn yoon lañ ko jàpp may ma dem rek xam nga sànq wax naa la ko nee naa la gis nga sénégalais yi ku yaakaar ne mënati nga leen a nax da ngay fooy sa bopp leen da xamal naa la ko moom le président Ousmane Sonko mi jiite parti Pastef ak le président Diomaye mi nga xam ne ku am solo la ci biir parti bi nekkuñu ci ay règlement de compte taluñu ko sax di topp di gis nga bu ñu doon règlement de compte gëm naa ne moom mii sax kenn du ko tal yàlla xam ne ne man mii di simple militant nekk biir Pastef sax awma jotam tellement que ñun dañoo focus bëgg a préparer conscientiser ñi nga xamante ne xëy na xamuñu exactement lan la assemblée nationale di représenter ci réew mi ak rôle bi mu mën a jouer ci fonctionnement réew mi ñun ci yooyu lañ nekk taluñu ko benn déglu ma benn xam nga lan la gis nga boo bëggee dagaan baatu askan bi da ngay teg programme bu leer te wóor nga présenter askan bi toog di leen seetaan xool ba xam dinañ valider wala déet ba xam dina ñëw adhéré ci sa programme boobu wala déet ma xamal la ko gis nga man de du ma ñëw rek naan di contre justice ndax xëy na je ne suis pas experte en ce domaine mais leen xam naa ko ministre de la justice bii ñu gis bii ñu teg nii politique waanut mais ñeneen yi même kin jàpp sax mi ngi wax ne day politique may ma ragalul ma Samba ragalul ma Demba kenn du ko manipuler te kenn du ko conditionner suñ ko doon conditionner wala ñu di ko manipuler kon tey moom fii du toog ñu ngi koy dégg feneen loxoy set wecc la am kon yaakaar naa kooku lépp te lépp lu jógee ci moom lay lépp lu am ca mbirum justice ci moom lay jógee kon jàpp naa ne kooku nekkul toog di toppal ay nit ñu nga xamante ni représenté woo sax 2% ci réew mi topp ko naan ko nii Bougane Gueye Dany lan lañu xata may ma Bougane Gueye Dany moom lu ñu mën a yàqal lan lañu mën a déedéet dama lay laaj rek yow dama lay laaj man sama jëmi bopp rek man sama jëmi bopp sama base bii sax Bougane Gueye Dany mënu ma ko yàqal waxatuma la président Ousmane Sonko xoolal ñun 54% lañ gagné élection présidentielle ñoom ñëpp buñ dajaloo amuñu sax 9%. léegi ñooñu ñun ban problème loolu de moom dëgg la moom waaw léegi mais nag ci ginnaaw bi léegi nag ñooñu dañoo am nag seen jot nag nañu waxante dëgg xam nga yéen tamit yéen li bëgg a may bës bëgguma ci soo woon wax xëy na su ma ci waxul nga wax mais dama bëgg a leeral nit ñi rek ne leen ñun amuñu jotu benn opposition ñun dañoo focus xam nga nu ñuy def dajale xaalis boobu lew te wóor financé suñu campagne yi suñu déplacement yi ok foofu sax mu leer nañ dégg nga ñu xam ne ñun gagné nañ assemblée bi nationale ba pare ñun dañuy formaliser kese ci loolu lañ focus ngir yàlla ak yonent ba ñu dimbale ñu rek ci ñooñu bàyyi leen ñu nekk kuy théâtre na nga théâtre kuy film na nga film kuy def leen na nga def leen ñun dañoo focus ñun instant bi ñun liñ tal sax dafa barewul waaw léegi ñu des ci loolu nga wax mu di cagnotte bi nga xam ne Ousmane Sonko tijji na ko ci jamono bi nga xamee ne tijji na ko lenn ci opposition bi foofu laay des ba tey jàpp nañ ne loolee nga xam ne Ousmane Sonko wootewaat na ko yàpp li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi ndax d'accord nga ci ki nga xam ne bu njëkk bokk astafurlah bu njëkk dañ daa gis li nga xam ne moom moo di parti au pouvoir li nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk dañuy jël ci li nga xam ne moom moo di keesu état di def li nga xam ne nag moom moo di campagne nag ban yëg nga am ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko indiwaat na li nga xam ne moom moo di cagnotte ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi kan moo wax ne Ousmane Sonko dafa yeb Sénégal lenn ci patriote yi mooy lenn ci kii bokk ci opposition yi ci jamono bi nga xam ne ñu ngi doon def point de presse ñoom ñooñu di ko wax ndax nee na ñoom ñoo yeb Sénégal ndax jamono boobu waa Bakel ñu ngi dund ay jafe-jafe ñu nekk naan dañuy tere dañuy dajale ay 1000 francs yu kenn xamul waaw dama ne ñoom ñoo yeb Sénégalais ci naka gis nga Bakel problème mu Bakel état moo koy lijjanti te état mu ngi fa woon ñun déjà démb bu ñu def suñu cagnotte def suñu meeting payant
am na ministre yu bëri teewuñ pourtant Pastef lañ bokk de mais ñoom ñëpp ñu nga ànd ak le président dem dégg nga kon xam nga ne problème mu état problème mu Bakel du parti politique moo koy lijjanti état moo koy lijjanti ñi ko war a lijjanti bàyyi nañ fi politique bi fee dem dëgg la wala du dëgg démb gis nga ne ñu suñu responsable yu bëri comme dañoo yore ay ministère te foofu da leen a concerné dem nañ dëgg la wala du dëgg kooku naan Ousmane Sonko moo yeb Sénégalais moom moo yebaate dégg nga beneen bi président Ousmane Sonko li mu woote ku ko rafetluwul yow doo nit wax dëgg ñoom tey jii ñoom ñoo nekk ci régime bi ñun ñoo nekk ci régime bi xaalisu état nee na leen xaalisu état moo ko moom réew mi ñoo ko moom kenn du ko laal mais ñoom ñun suñuy membre yi nga xamante ni dañoo yore ay poste de responsabilité yor ay ministère ak ay direction kenn ku nekk am na salaire dañ lay fay xam nga liggéeyoo ci merci salaire boobu ñu leen di fay nag la président Ousmane Sonko ne en fonction kenn ku ne sa salaire ba nga yor ñu ne kenn ku ne ñu la yëkkatil temps nga ñëw def ci sa biir parti ministre yi bokkul parce que kenn laalu leen kenn tuddu leen à moins que nga am sa salaire am ca la xool ca la neex la nga bëgg nga ne da ngay participer ci cagnotte bi am na ci nag mais ña ca bokkul kenn tuddu leen kenn taasu leen ña bokk Pastef lañu exiger ne leen salaire yooyu ngeen am da ngeen ciy jël ngeen participer ñeneen ñi ci des kenn ku nekk fa sa doole yem nga jëm indi ñi nga xamante xëy na xam ne nañu bu ñu leen tegee yenn somme yi dana metti ñu ne leen indi leen 1000 francs dégg nga loolu la ñu dajalee campagne ko loolu kay yaakaar naa ku ko rafetluwul tamit dangaa nekk ci li la neex rek mais président Ousmane Sonko tout au début logique bi mu nekkoon ci la nekk ba tey amul kenn ku nga xamante ni mën na toog fii ñëw naan président Ousmane Sonko di nga ko dégg ci xaalis di nga ko dégg ci lii na mu nekkee woon impôt et domaine noonu la nekkee woon assemblée nationale nekkoo ko maire Ziguinchor noonu la nekkee tey premier ministre du Sénégal taxawaay boobu la taxaw su am na ñu fi régime yu fi jaar yii mosuñ ko def te dañ daan génnee ay milliards ak ay milliards de distribué kenn daawul xam fan lay jógee dëgg la wala du dëgg kon nag lii gis nga yenn commentaire yi man maa ci dul dugg liñ def ñun dafa leer naa teg suñu kañot xaalis bi kenn du ne xaalis bi fu mu jógee amul kenn mënul wax ne xaalis bi xaw ma fan la jógee ñëpp xam nañ xaalis bi fu mu jógee ci les militants et les sympathisants de Pastef ci la génn moom lañ fas yéenee battre campagne gagné ko nag incha allah rabbi c'est la première fois parti au pouvoir di organiser li nga xam ne nag moom moo di giga meeting gisuñu ci ki nga xam ne nag moom moo di président de la république loolu rupture lañ ko mën a woowee wala lan lañ ko mën a woowee ci parti politique boo xam ne moom moo nekk au pouvoir ba pare di def li nga xam ne nag moom moo di giga meeting te président teewu fa. bien sûr que rupture la. xam nga da ngay séparer. les activités du parti. et les activités de l'État da nga leen séparer. ñun Pastef ci loolu la ñuy dox. tey bu tombé woon tey ji président Ousmane Sonko amul jot. yi tey état taxaw leer te moo nekk priorité. da koy batale na fa ñu ko dem ndax am na ñu ko fi batale ñu mën a taxaw taxawaayam bien que c'est le leader du parti. da ko fa naan ñu ko dem doxi président de la république ñëpp xam nañ ne c'est l'ex-secrétaire général. du parti. ñëpp xam nañ ne dafa saf ci Pastef sàpp. waaye nag instant bi nekkatul le président Bassirou Diomaye Faye. nekkatul Bassirou Diomaye Faye bu secrétaire général du parti Pastef nekkatu ko. dégg nga loolu moo tax mu ne askan bi ñoo ma fal. yittee askan bi laay doxee. Birame Souleye Diop. c'est le secrétaire c'est l'administrateur du parti. mais xëy na lañ ko dénk. yitteel na ko yitteel goo xamante ni. parti bi ñor na ko de. waaye mu ne nag peuple bi ak parti bi duma leen boole. mu dem doxee leen. le ministre de la santé noonu. le ministre de l'environnement noonu. ak yeneen ministres yi nga xamante ni ñëpp xëy na gis nañ ne kat seen yitte yi mu war a njëkk yëpp. mooy askan bi ñu dem ànd ak le président de la république dem doxale askan bi seen yitte. parti bi moom moo bàyyi ñi nga xam ne am nañ jotu doxal nañ ko. te démb incha allah gis nañ ni bien que ñoom nekk ñu fi. ñu amoon solo lañ fi woon foofu. mais seen ay yeneen camarades yi nga xamante ni jàmbaar lañ comme ñoom taxaw nañ kii bi démb. cérémonie bi ba li ci war a am yëpp am na ci. ni ki démb cérémonie bi fi nga xam ne Ousmane Sonko tijjee na fa muy ci ñi nga xam ne jot nañoo ñàkk seen bakkan. ci li nga xam ne moom moo di xeex bi ba yegsi ba tax ngeen yegsi fi nga xam ne ci ngeen yegsi ci jamono bi nga xam ne nag leen ci opposition bi ñi ngi wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di gouvernement bi dañoo wan ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di ñu jot a ñàkk seen bakkan kenn lijjantiwul seen i mbir ñu gis ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak premier ministre bi nga xam ne moom la daal di doon wax ci mbir moo ni ne
fàttewu leen waaye itam dinañu tijji li nga xam ne nag moom moo di ay enquête lan ngay yëkk ginnaaw bi nga xamee ne nag opposition bi ñu ngay wax loole ñoom. waaw opposition bi moom dañoo nekk di opposé wu waaye comme li may wax rek booy opposé wu tamit da nga koy teg ci ay principe sooy démentir nit da ngay indi ay arguments yu solide yaakaar naa président Ousmane Sonko moom li ko gën a yitteel martyr yi ci lañ bokk man de rare nañu toog réunion bureau politique te moom tudd leen waaw heure boo toogee dina la fàttali martyr yi ñooñu lu ko marqué la ni ko marqué la na enquête boobu nag ay na nag justice moom du ñëw lu ne nii rek mu étalé ci mbedd mi ne nii lu ne nii mu étalé ci mbedd mi waaye un bon jour viendra ñëpp dinañ xam nente ni martyr yooyu bien que paquet bi de mënatuñ koo dellu si waaye les responsables incha allah rabbi sanction am ci yëpp am ci ñoom yëpp dinañ ko def mais responsable yooyu pour ngeen jot ci ñoom ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di Macky Sall ñi ngi wax ne responsabilité bi yëpp moo ngi ci kawam ay Antoine Diome ñeneen ak ñeneen ñi fi nekkoon mais est-ce que dina yomb ngeen jot ci ñoom ndax ñoom haute cour de justice moo leen war a àtte est-ce que yéen am ngeen yaakaar ne pencum ndawi réew mi da ngeen fa am loolu booy war a mën a taxawal lii. déjà rek gis nga enquête bi gis nga am na ñu jot a jàpp. xam nga am na ñu mais DG yeeg yooyu. non même pas ci côté foncier sax. ci côté kii sax détournement yeeg yooyu. côté xaalis waxuma ci côté boobu. mais maa ngi wax ci côté ba tey martyr yi. amuñu kenn ku ñu jàpp ci ñoom. dañ ko luyeloon nekk. benn kër spécial. mu nekk fa def ay sale boulot. xam naa ko loolu ku ko gis sa xel du dal. yoon nag dafa sew. du tëb de làmbaatu man muy raayaatu. day dem ba am lu leer nañ ñu mu teg. ku ñu war a sanctionné li ci des nag mooy li ci des nag mooy ndax dinañ am majorité à l'Assemblée nationale wala ndax xam mën nañ taxawal haute cour de justice. loolu moom yaakaar naa wax ju fanaan biti la ba pare. xam nga pour taxawal la haute cour de justice foog nga il te faut 99 députés. 99 députés yooyu nag incha allah rabbi dinañ ko am ba tegaat ci moitié 99. majorité moom 150 yi ñuy wax est-ce que dana yomb ngeen am ko. dañ koy am. dinañ ko am. loolu nag suñ ko xasee am mais na ngeen xam ne tamit yéen dong nekkoo leen fi parti politique ci Sénégal. man jàpp naa ne ñun. te ay intercoalition leen fi gis tamit. jàpp naa ne ñun dong ñoo fi def ñi des ma te jàppewu ma leen ay parti politique. ci ñoo xam ne nee ngeen fi ngeen leen. man jàppewu ma leen parti politique xam nga lu ma leen jàppee. benn groupe WhatsApp yi rek laa leen jàppee man ku am sa ay groupe WhatsApp dëggaloo foofu. waaw léegi nag moo tax chaque jour damay wax askan bi ne leen def leen ndànk xam nga nit ñi dañoo yàkkamti te wax nañ dëgg dañu war a yàkkamti lu tax te ñu ministre di waa diw liñ ko doon taxal nii loolu yëpp nañ indi bañ nañ am majorité rek buñ ko amee loolu daal ministre yi ñoom am na lu leen couvrir mënoo tëb da leen attaqué noonu bis boo taxawee sa haute cour de justice taxawal ko boobaa di nga leen mën a woo benn par benn kenn ku ci nekk ku def soobee yàlla la nga mérité rek fa nga jëm léegi dañuy des ci loolu ci li nga xam ne moom mooy législative yi gis nañu bërki démb benn kon koo xam ne mos ngeen a ànd ak moom fii ci Touba mu di Cheikh Abdou Bara Dolly yëkkati ay kàddu di wax ne képp koo xam ne votel nga liste bi nga xam ne nag moom moo di liste bu Pastef jàppal ne yaa ngi xeex Serigne Touba waaye itam yaa ngi dooleel li nga xam ne nag moom moo di góor jigéen naka nga jàngatee kàddu yooyu Cheikh Bara Dolly yooyu. muy kàddu yu reetaanlu rek kàddu yu xoromu lool. li may wax rek nit boo koy opposé da ngay am argument. mais est-ce que jàpp ne bi ngeen toogee ba léegi di ngeen ñëw wax ci lu jëm rek moo tax muy kii yooyu mu am droit war a mën a wax loolu. ma ne sooy opposé nit. da ngay am ay argument fii ay borom xel lañ fi. dégg nga. yaakaar naa mbirum ñaari tur yooyu. ku koy tudd du Pastef gi ngay tudd. yaakaar naa ñi koy xeex. ñoom dañ cee bokk. waaw ñi ngi xeex loolu. gis nga sax ñi waa ànd sàmm jikko yi sax nit ñi dañ leen xaw a féetale Pastef. naan dañoo dend ak waa Pastef dara dañoo bokk ñoom ñaar dañoo am lu bëree bëri dañ ko bokk. kon yaakaar naa kuy xeex loolu sa xel du dem Pastef. ku votel parti Pastef nag gëmoo sëñ Touba. loolu de bu ko waxee mu ngi tooñ waa Touba. waa Touba de dañoo voté bi massivement. la coalition Bassirou Diomaye Faye. te yaakaar naa diggante bi benn changement amu fi ba ñu war a voter ko contre moom nag bu ko nit ñi doon déglu présidentiel waxoon na mu jégu ko bi itam te moo noppiwaat
moom de wax jigu ko gàcce gu mu amoon ci présidentielle gàcce gu raw ci kanam nay wax rek xam nga ñun wax ji yenn wax yi mënee wuñ ko ba tey dañuy jëf ba xoolal tey le 17 ci ngoon xaw ma fu mu koy fekk waaye dina am gàcce goo xam ne ci àddina dootu ko mës a am léegi dañuy des ci Cheikh Abdou Bara Dolly ba tey ni ki démb jamono bi nga xam ne yéen a ngi amal li nga xam ne moo di Jeune Giga meeting bi moom def na point de presse ba tey wax ne ñëwaat ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wax ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mooy yées ki nga xam ne moom moo di Macky Sall la ko waral nag du leen dul terrain yi nga xam ne nangu na ko nee na lu toll ci 10 terrain yoo xam ne moom moo ko moomoon waaye itam am ay kayit yu leer nañ ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko moo ko daal di jël kon nag ci côté bi mu waxee ne Macky Sall moo ko tane Macky Sall ñett terrain la ko jël kii Ousmane Sonko jëlee ko lu toll ci fukki terrain te defal na ko lu ne moom Cheikh Abdou Bara Dolly. ah kon loolu point de presse démb ma yëguma ko woon sax lii la waxate waaw leen de xamal naa la ko toujours may wax ne premier ministre président moom taluñu règlement de compte kenn fii de terrain bu fi valable boo amul ci yoon dinañ ko nangu du ci moom rek de terrain bu valable moom génn ay kayitam yëpp teg ci terrain ci table kayit yomb nañ koo fi gis ñu nangu terrain dafa présenté nee na yii boo xoolee état moo ko signé waaw ma ne état signé la terrain taxul sa terrain bii jaar yoon ci naka ci loo xam ne état moo xool ba mu neex ko moom ma ne ak ay état am régime bi fi passé yaakaar naa problème bu foncier lëmbee na réew mi bu ci bokkee nag ñu nangu ay terrain su mënee muñ su muñul muñ Ousmane Sonko moo yées Macky Sall moom su jógee ci gémmiñam dina jaaxal ñëpp Macky Sall moo ko fi jël ne ko fi ràpp ci kaso tëj génneewaat ko mu taxaw fii yàq fi président Macky Sall lu mel ni xeme àdduna bi yëpp di gis xam nga su fekkee 2022 dangaa taxaw fii ànd ak ñun di yàq gis président Macky Sall mu am parti nekk au pouvoir ànd ak moom nga ne danga koo contre 2 ans après nga ñëw daal ne kooku moo gën ki nga àndaloon loolu wax jooju ñun dañ ko koy delloowaat rek bàyyee ko muy wax rek xam nga ki gën yàlla rek moo ko xam dégg nga ki nga xam ne moo gën ci nit ñi Seydina Muhammad la sallallahu taala alayhi wa sallam doomu àdduna yi nag ku ci gën sa morom yàlla rek moo ko xam mais yàlla nag àddina bi mu ngi fi ay nit ñu am xel dégg nga ay nit ñuy demee xel bu baax a baax a baax a baax ba xàmmee nañ ñu baax ñi xàmmee nañ ñu ban ñi heureusement ba sénégalais yi ñoom basé wuñu ci ay wax yu nit di wax ab noonu jëmale ko ci Ousmane Sonko déedéet ay basé wuñu ci loolu sénégalais ñoom dañuy xool ki nga xam ne moo gën ci ñoom ànd ak moom wax yooyu mu wax ñun dañ ko koy delloowaat dégg nga Ousmane Sonko Macky Sall ko gën ak yooyu delloowaat nañ ko dégg nga moom delloowaat nañ ko na jël wax jooju moo xam fu mu ko jëmale mu jëm ko amuñu nag sax jotam waaye daal ku fi am terrain boo xam ne amee woo ko ci yoon nga naan état ma ko signé loolu diw ma ko signé bis expert bi ñu ko soto ba xam ne sa terrain bi jaarut yoon amu ci yoon wala terrain bi fi mu war a nekku fa bu soobee yàlla sanction na tegu ci yow boo la neexee nag nga yor sa micro point de presse conférence de presse woote meeting wala ngay takk rajo di wër ci mbedd Sénégal loola neex nga def ko justice moom rafut bougé wut moytuwul te doxul ci ay sentiment waaw ñu jeexalee ci ñëw ki nga xam ne moom moo di Macky Sall fas yéene campagne ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal nee na day daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di ci réewum Sénégal fas yéene battre campagne naka nga gisee loolu itam day ñëw ko day ñëw loolu la wax waaw na ñëw ay nitam tamit wax nañ loolu waaw na ñëw Sénégalais ñu ngi koy xaar nee dafa am fitu ñëw fii rek xanaa du Sénégalais tamit bu dee Sénégalais nag war a mën a ñëw fii tamit battre campagne comme que nee na ci dafa bëgg a nekk député waaw na ñëw ñu terewuñ ko mu ñëw de déedéet na ñëw Sénégalais yaa ngi toog fii di ko xaar segam di nga fa dese bu ne weng bii am fitu ñëw yow kii bu ñëwee lan lay wax Sénégalais yi dagaan baatu askan wi xanaa yow dagaan baatu askan wi lay joxe sa baat nga dem ci bailleur de fonds yi lebal ñu fi bor boo xam ne bu ne yaa nee na lépp nag mënut a ñàkk nee na ku bëgg a développer am réew faaw nga lépp mënul ñàkk nga wax sénégalais yi dëgg mën ngaa ñëw ne 100 francs nga leb ndekete yow 200 nga leb léegi ay benn 100 francs bi foo ko dugal kenn xamul foo ko dugal tey bu ñu amuñu woon ñu xarañ ak ñu am volonté ak ñu am patience ndax lii ñoom liggéey bi ñu def seen conférence presse bi passé patience moo leen ko màcc am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon hëpp salaamaaleykum dañ ne noonu bu ñu ko réglé nañ ñëw rek def continuité ñoom di am seen patience ne balaa ñuy teg benn pas dañuy xool liñ fi fekk lan la dañ koy saytu ñu saytu ko ba génnee lii yëpp
yow sañ ngaa lépp ci ba doowu sénégalais yi xaalis bu dul jeex mentionné ko fenn bindee ko fenn di leen nax ne leen 100 francs la alu ko lépp nga 200 jël benn 100 francs bi kenn xamul foo ko dugal gal ba di ko ñëw naan da ngay bëgg a nekk député laat baatu askan ñëw sénégalais ngay koy xaar annoncé na ko kii tamit waxati na ko wallaay waxatee xoolal Farba Ngom nee na dana ñëw waaw na ay ñëw nitam tamit na nee na dana ñëw ñëw ñu ngi koy xaar dana campagne si léegi bu ko defee dañu daal di jeexal li nga xam ne nag moom moo di waxtaan wi amoon nañu mbégte dalal la waaye itam bu fekkee ne am nga loo xam ne bëggoon nga cee wax te sama xel jot cee yegg rek bu ko defee nga mën cee développé incha allah. waaw di leen santaat rek di leen gërëm seen site bi am na importance trop dëgg yàlla ñu bëri tamit ñu ngi koy suivre yéen a ngi topp actualité bi di ko décortiquer macha allah rafetlu nañ ko li ma fi may jeexalee rek mooy sénégalais yi nañu dem jëli livre bi nga xam ne moom la ci le programme gouvernement bi nekk le premier ministre Ousmane Sonko ni mu fas yéenee gouverner ci quinquennat bi nañ dem xooli ko saytu ko xool lan ak lan lañ ci wax ndax wax ju yoonu maanaam ni ma koy wax toujours ku ko dégg xam ko jëf ju yoonu maanaam tamit ku ko gis xam ko léegi nañ dem saytu ji livre boobu ñu delluwaat ci vidéo yo dégluwaat naka experts yi newee woon di ko décortiquer ñu xam réellement ni programme bi lan la ndax dañoo bëgg kat au plus profond du Sénégal ku fa nekk rek nga xam programme biñ ba fas yéenee téye réew mi ci 5 ans yi lu mu doon loolu rek laay wax sénégalais di leen jox rendez-vous le 27 ci la campagne yi démarré incha allah su boobaa nag gëm naa te di ngeen fi gis campagne bu musul am fii ci Sénégal maa ngi di leen sant di leen gërëm rek di leen ñaanal jàmm ak salaam di ko sàkk jërë ngeen jëf jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah